aca final poids léger fii ci Toubacouta le 13 avril 2026 diggante Ninki Fata bu Ndiongon ak Fila Tourné. Ninki Fata moo ñëwoon ginnaaw Fila Tourné lañ jàkkaarloo di ko may waa Ndiongon di leen ziar sama père Amadou Moni Ousmane ziar naa la bëggee la borom Ndiongon di ko may waa Mbulum waaw aja di ko may waa Ndiafat Beirut Ndiafat Escale Ndiafat Séeréer di ko may waa ASC Siabe waaw aja di ko may waa Are Balla di woo ñëpp ak nuit culturel bi le 30 avril fii lay am mais Diakar moo koy animé na ñëpp ñëw waaw aja di ko may sama père Marabu Faye moom amateur la di ko may Ablaye Faye le grand amateur Ninki Fata bu Ndiongon Fila Tourné di ko may waa Korso de Kumba sama toos Modou Mbodj Kor Nene Sadio Mbodj le commando ziar naa ko bëggee ko Assane Mbodj ak Seydi Khadija fàttewuma la Ninki Fata jël na ko Fila Tourné bañ na moo dafa mënee bëre nag moom Fila Tourné dafa mënee bëre aja di ko may waa kër jeeg ji Doruwaan ak assistant yam Jibi Mbodj jaar naa leen bëggee leen aja waa kër jeeg ji ko sa Ndiafat waaw Ninki Fata Fila Tourné final poids léger fii ci Toubacouta Ninki ja tàng ba Ninki jël tàng bi Ninki fu ñu mujj mboot wala lan mboot Ninki Fata Fila Tourné Ninki Fila Tourné mboot na mu wala lan mboot a dem bee Ninki daan na ko daa mel ni Ninki daan na ko de nee na Ninki Fata daan na ko Ninki Fata daan na ko cey xale Ndiongon bi nee na daa am doole nee na dafa am doole ale ka rek doole cey Ninki cey xale Ndiongon bi